Jana
kon ñu ngi ziaré ñëpp di ci jiital kilifa jotaay gi Cheikh Ahmadou Mbacké Jadid ibnu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ziar ay rakki boppam Serigne Cheikh Salamayni Mbacké Serigne Abdoul Khoudous Mbacké Serigne Abdourahmane Serigne Khalil Lazane Ba Serigne Modou Mbacké ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di am tawféex di am mbégte lool seen teewaay ci bés bi waaye di ziar tamit sunu ndey yi fi teew yëpp mën ko tënk ci ñaar ci sunuy kilifa di soxna Mbène Mbacké Noreyni ak soxna Oumou Khayri Mbacké bintu Cheikh Ahmadou Kara bu leen tuddee rek dañuy yóbbaale sunu yaay yi fi teew yëpp danoo bëggoon rek maanaam tàmbali programme bi ci wàllu kaddu yi ñuy yëkkati li ci jiitu rek mooy leeral sababu jotaay bi ñu jàpp ko muy tàkkusaanu mag ñi ñu jagleel ko comité des sages du diwaan di leen di ñëw waaye bii dafay tombe ak juróomeeru tàkkusaan bi nga xamante ni ci njiitalu secrétaire général Dieuwrine Mounirou Sarr lañu diwaan bi amoon initiative bi àndoon ko ak instance yëpp muy Jeysun sécurité mélodie ñoom ñëpp ñu ngi fi teew ñu ngi leen di ziare seeni jëwriñ seeni kilifa yi fi teew ñu tàmbali woon ko Pikine ca njëlbeen ginnaaw ko ñu joxoon ko Jeysun bi ñu jàppoon ko Parcelles ginnaaw ba mu tombeen ak teg téegu centre aérien yi nga xamante ni defoon nañ ko di ci former tout tànk yi ñu jàppoon tàkkusaanu ndaw ñi jàppoon ko Padoua yaakaar naa ñëpp a ngi koy fàttali waaye ginnaaw ga ñu jàppoon beneen géejawaay muy tàkkusaanu soxna yi tey ñu jàpp bii jagleel ko tàkkusaanu mag ñi di ci ziare ñëpp yaakaar naa bu ñu tuddee Serigne Abou kon ñu ngi dalal Mame Thierno Mbacké imam responsable moral du diwaan waaye principalement Dieuwrine Lamine Gueye mi nga xamante ni comité des sages bi dafa jëlaat programme bi jagleel ko moom ngir rendre ko hommage ginnaaw 31 décembre bi nga xamante ni diwaan bi daf ko décerner diplôme de reconnaissance pour service rendu au diwaanu Sud Koutiari fi Akhbari Saraye kon Dieuwrine Lamine wax dëgg yàlla ñu tàcc ko bu baax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax xam naa ni bëri na ñoo xam ne ñooñu ci gën a jekku dinañ ci ñëw waaye yaakaar naa ku fi teew rek mën na wax ci moom ci constance am ci sacrifice bi mu def dundam yëpp jagleel ko diwaan bi jagleel ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kon pour bañ a guddal dañuy jox Dieuwrine Ahmadou Fall Cissé. dafay ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax di rafetlu jotaay bi muy jotaay boo xamante ne liñ ci am liñ ciy bëgg di ñaan sëriñ bi defal nu ko muy doon jotaay bu sax maanaam ndaxte sëñ Tuubaa dafa ne tarixatul adabi rahmatu sahir kal abbi wal ummi wa tahirul kabir waaye nag wa jaalu mislu ko ka nafsi li sawa nga xamante ne kon àdduna ñett rek a fi ne koo mag ku la mag ak ko tollool waaye ñun dañuy am tawféexu sëriñ bi ñi nga xamante ne suñuy baay lan ak suñuy maam ak suñuy magul taalibe ñun ñu doon seeni doom ñi nekk ak ñoom wala ñu leen di gis ci jotaay boo xamante ne jotaay yi sëriñ bi la ñun loolu daf ñuy neex lool kon jotaay bi ñu ngi ciy sant sëriñ bi bu baax bi nu amee tawféexu mu dimbali nu suñuy sang suñuy baay ci daara ji nga xamante ne dañoo liggéeyal Noreyni ba làq ngërëmam yeewaat seenu laxasaay jox ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu am tawféexu toog ak ñoom loolu rek tawféex gu yaatu la kon bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax a baax. tàmbalee ci lan taxawal ay daara ñëw fii nu tudde Ndakaaru wala ci capitale régionale yi jël ay citadins man bu may fàttaliku ñun bi ñuy def primaire daayira ñi ci bokk nii dañ leen jàppe comme ay ñu taxawalu seen xel demul fenn parce que boobu la bool yi tàmbalee di ñëw ci Ndakaaru donc ñi juddoo Ndakaaru daaw ñu bokk ci daayira sëriñ bi ñëw xemmem loo leen daayira lan la def moderniser zikrullah booba li fi amoon Sam Fall la
li fi amoon ci ay xasaay dina fi amee du fi amee bu ñuy jàng maanaam yuuxu ca kaw la daanaka kenn du comprendre li ñuy wax li ci tege mooy samfal moo fi am sëriñ bi liñ fiy teg nii tey ci zikrullah bu tege heure yëpp moo ko fent fexe ba ndaw citadin takk la xasaay dem ca tool ya dellusiwaat ci biir dëkk bii nii di wax ne lii moo fi am ku mës a dégg yàlla ci kaw suuf ci ñoom nga ko dégg yàlla ay jaam ñi lañ doon wax ñoom ba tey ji loolu la ñuy wax mu xàll ay tool Sikori Bambilor Gorom Lansar et cetera j'en passe jël ay góor yàlla yoo xam ni tey ci daara yooyu mën naa ci lim Nuuru Jamal mu téye ko comme échantillon ba tey ndax génération bii tey ñun ñëpp xam nañ jëwriñ Macoumba Fall Misbah référence la mi ngi koy waxaat ci 31 décembre modèle de talibé doy nañu ci waxtaan ndax li sëriñ bi bëgg suba ba ngoon ci lool rek la nekk kakoo ji lu jundulaa ma jàll ñu dox tuuti mu indi daaira ñun tey luñ ci mel dañ koy sant sëñ Mahmoud mii ndax daawaay yëpp këram lañ doon daje fii ci kuréelu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ñu dox tuuti mu taxawal diwaanu silkul jawaahir fi axbaari sarair lépp danga koy xool ci modernité maanaam day xool li ñuy wax diine ak jamono sëriñ bi loolu la lay tegal diwaanu silkul jawaahir fi ñu koy woote daf ñu woo taalibe yëpp Lansar summeeku looñu laata loolu muy am dem na fi Sikor retraite spirituelle pendant un temps voyager dem France ñibbisiwaat ak Allahu wahidun ñenn ñi naan moom mais loo comprendre ko mais Tiwaan dafa moderniser yoonu murit ndax moom wax nañu ko maanaam sëñ bi day jàngale bu fekkee ci yaazal jalaali rek la ñu yem ci kuréel te bëgg na nous serons universel yaakaar naa du gaaw ci biir diwaan boobu ñu dem ci école yi dem ci université yi taxawal FECAT fédération des élèves et étudiants du diwaan ñu dox tuuti mu taxawal CRA sécurité ñu dox tuuti mu taxawal Philharmonie islamique ñu dox tuuti mu taxawal FKI ñu dox tuuti mu taxawal Hizbul Haq man du ma wax PVD ñun ñi jàng ñun ñoo wax père partie de la vérité parce que lee lañ tekki mais man Hizbul Haq su ma koy tekki kuréelu woy dëggal laay wax moo tax mu ne la ñu ngi fépp bi mu génnee dafa jël carte bi jox ko président Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade ne ko man dama yor sama parti PDS mu ne ko xam naa waaye damay seet ndax di nga ko nangu kon Hizbul Haq kuréelu woy dëggal la ñu ngi fépp ba ñii fi toog tey mel ni dañoo tijji bunt maanaam am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko day gën Cheikh Ahmadou Kra li muy wax nii fan yi wàccoo naa ak ñëpp ñële laatal wax na dëgg dañ ko war a déglu maanaam réew munoo ko jox ku deful dara prouvé wul dara moom il a su prouver li gën jafe la defar ay nit Ablaye Wade da toog fii ci hôtel bi nu mu tuddati King Fahd ni ko man am naa yéene jàppale la waaye defaguma ko ñun de bu nit yàqoo tëj ci kaso rek lañ ci xam te bu génnee gën a yàqu et pourtant yow doo dóor kenn doo saaga kenn doo xas kenn da ngay jël ay ñoo xam ne ay assassin lañ def leen ay érudit waaw léegi kooku yow nga am ko ci sam réew muy wax nga mel ni ku koy ignorer te yàlla xam ne la soxlaalu la dara dimbali la képp la soxla mooy li ma tàmbalee sànq samay wax
développement humain ñi jaakaar ne ñoo jiite que ñoom ñoo gën a ëpp xel nit ñi ñoom ñoo gën a soxla ku leen defar ndax ruu dafa am lu koy defar yàpp yaram wii dafa am lu koy defar lii dañ koy jox mu lekk rek ak a naan mais ruu gi man de maa toog mu ne ma Mamadou ma ne ko Mbacke mu ne ma ku ñëw ci man xam naa li baax ci yow xam naa li bon ci yow boo melul noonu nooy defare nit maak yow ñoo yem dañuy lekk ba suur te du nelaw kon yow nooy defare nit waa léegi nag moom mi xam loolu mën loolu nga am ko ci sa réew mu prouvé maa ngi fàttaliku 2003 bi njëkkee dem ci armeel yii nii Yoff wallahi azim léegi la fa nit mën a daagu nii am na benn maire ndeysaan maa ngi fàttaliku bi ñu pare dafa ñëw taxaw jooy ne sëñ Modou Kara su ko yàlla fayul du fay kenn ndax man fii laa daan taxaw mënumaa tiim sama bàmmeelu doom ki jiite woon armée yi période boobu bi ñuy toll 11h daf may wërlu ba gis ma ñëw mu ne ma Baro est-ce que ñii ay nit lañ ma ne ko ay nit kese lañ li ñuy def dañ ko gëm joxuñu kenn paas joxuñu kenn dara ñëpp paasal seen bopp ñëw liggéey fa seenee delluwaat ci seeni kër def ko li wajh illahi ta'ala al karim comme sëriñ bi finalité bi ci defar doomu aadama foofu lay mujje le don de soi diwaan devisam c'est œuvrer pour Dieu à travers les hommes yàlla amul lu fawqa nit ci kaw suuf moom ndax nit mooy xalifatullah fil ard kon nit na xam boppam ñun am nañ bu baax te xam nañ bu baax ki nu am nañ ne katiw ci moom lu mu waxul loolu la lu mu waxagul ci safaan kenn du mu gisee dafa ñuul kukk dafa weex tàll dafa xonq cur naxul kenn ci yoon mu jub la tege ci jaarale waaye nag c'est facile comme ni ko tubaab bi waxee d'amener un âne à un abreuvoir mais beneen mbir la nag ngir mu naan yomb na nga woo man mbaam ba ci naanukaay bi waaye pour mu naan moo koy defal boppam kon daal pour mu bañ a guddal sëñ Lamine xam naa ne lii du ko gënal mais koo mag ku ne rek war naa mën a jàng ci sa jëmm ñun ñii la sëriñ bi jàppoon ci suñuy loxo docteur Sène mais mooy junju sànq ci la bokk on était 28 ñu yóbbu ñu ci sëriñ Saliou wallahi azim ñoom bëgg duñ ma bàyyi mu wax naka su dul noonu sëñ bi ni mu doon taawee ay ganam ñun biñ nee jëpp dañ ne waa ñii la am tey damay am gan yu mag gan yu tedd gan yu biñ nee jëpp ñoom bëgg dañ ne mais sëñ bi gan ñii lay wax gan yi mu yóbbu ñu ci sëriñ Saliou diwaan fa la juddoo gannaaw Lansar googee ma wax ca la ne après sëriñ Saliou dinañu jox tur ñu tuddee ko mbooloo mi dee ko yër te dee ko di leen ko jàngal diwaan boobu tey ñun 97 99 daanaka lañ ci jot mais 95 la juddu diwaan liggéey na ci réew mi lu kenn liggéeyul ànd kook Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci ay jëfam mën nañ cee lim lu bari ba tax na tey ñépp a ngi koy roy ba ñii jiite réew mi tey ñun la ñu cloné ndax man am naa ci lu ma ci xam lu bari ñu ma doon bokkal sama bureau ñuy toog di waxtaan saa yi ma ne waaw ñu ma yéen ni ngeen di doxale daf ñu neex moom la sëñ bi waxaat ne rais bi ñëw na sa fii na ma ñun ñoo bokk nu ñuy doxale mais yéen amuleen ay intellectuel lañ ma ci tegal man leen da ngeen di jiw intellect du dara lu mooy leer yàlla tijjil la ko nga leerlu mu tëjaat mais intellectuel du jàng ba jeexal téere yi du loolu waa tey jii ñun dañ daan maye deret ñun dañ daan bàyyi armel dañ daan cotiser di def nangam ñoom bu ñëwee lu ñu def du loolu
type de discours bi sëñ bi bu muy doog a teew type de discours boobu la yoroon parce que jeune la mais tey kenn mënu koo fekkaat foofu. sàcc ndënd nag yomb na waaye foo koy tëggee moo jafe ñun nanu xellu Touba d'abord gii muy wax nañ ci gën a fatu jàngat ko Touba d'abord tu wax ko nii rek pour wax ko maanaam sëriñ bi ñun ñii lay waxal yàlla li ñuy wax Dieu parle en parabole ñun ñii lay waxal ñii borom xel ñun dañ ñu defar ba pare ñun ñii ñu defar ba pare nañ gën a nàmm suñuy xel defal ko li mu bëgg moom pare na ak waa Sénégal pare na Touba la yàlla jiital ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la yàlla jiital moom mun nañu Bamba mooy yàlla moo di moom loolu soo mun naa digérer waa léegi nag dëkkam bii ñuy wax Touba ki ko jiite tey muy Sëñ Muntaxa wax na loolu mais est-ce que da koy wax rek après murid yëpp toog def ni mais Sëñ Touba daf ko jaraloon pendant 33 ans ñu privé ko de liberté ñun tam nanu ko jaral léegi nag Touba d'abord c'est un concept nañ toog waxtaan ci xool concrètement naka lañ mën def pour ñu matérialiser ko parce que ñii fi toog tey ji dëgg la tijji nañ bunt ndax isbul xaq lañu bokk kuréelu wëy dëggal mais ci doxin bi moom mi ngi def appel mais mi ngi mel ni ñoom dégguñu ko Cheikh Ahmadou Kara du ku ñuy ignorer moom dañ ko war a déglu léegi nag yow mun ngaa jàpp ni parce que suñu delloo ci raisonnement intellectuel parce que intellectuel comme ñoom li ñuy raisonner mooy que sëñ bi bi ñu def di nangam moom mi ngi fi woon ànd ak woon ñu ne nii nangam ndax du yooyu sëriñ du contre nguur ndax yàlla mooy fal njiit sëriñ bi ci gouvernement yàlla la bokk kon mënut a contre kooku voilà léegi nag kon cela ne veut pas dire que lu kooku def daf ci ànd déedéet léegi nag yow la fi yàlla teg te moom mi ngi lay soutenir parce que benn yàlla bu yónni ndaw lay yónni 40 ans ngeen am kon fa yonent bi tolloon ñu yónni ko fa ngeen toll tey ñu yónni leen kon xel mën naa dal léegi nag pour nga am développement humain fi ma tàmbalee woon booleel spirituel ak temporel spirituel boobu ñi ko xam ngay jiital mais doo jàng alxuraan bay tari rek foofu la déedéet te dewul noonu yi juif yaa ngi nii ñoo la gën a mokkal alxuraan te dañ ne yàlla gëmunu la kon nekkul foofu kii daal def na ay preuve am ci gàttal nañ ko bootu bu waxee ñu ne ko waaw buñ bëggee def ñëw ne ko lii leen bëgg a def bu ko defee réew mi liñ bëgg tey dinañ ko am ci lu yomb lay doon mais bu fekkee defuñu loolu def comme ñeneen ñi ñun de bu yeboon ñu fas yéene nekk ay opposant kon nag maa ngi jégalu ci Mbàkke te loolu ma wax xamul sax ma ne nañ fas yéene nekk ay opposant Touba moo ko ñor te ku asaf Touba dafa mel ni sëriñ bi ngay opposé wul te sëriñ bi nag léppam noppi na waaye léegi nag yow mi fi toog tey ji waroo ci mën a nekk gàllankoor te tey suñu waxee da ngay wax ni ñun ay nangam lañu su dëkk bi jaaxlee li lay won ni yow da ngay njaay njëkk a taw dem fa ma jeexale fii bu fekkoonte ne rek nous sommes doués de raison Covid bi jàngal nañu lépp wallahi al azim man Covid bi jour bi ma ko njëkkee dégg docteur Sène mi xam na li may wax man ci milieu bi laa bokk bi ma ko déggee dama ne gëmuma ko gis nga li xam nga lan la ngëmu nit ñi la ñuy éprouver te bis buñ ko defee ba mu jàll wallahi azim kenn dootu fi jaamu yàlla virus dañ koy bay comme ni ñuy bayee tamaate moom xam na li may wax waaw fa ñu yaakaar dem nañ ba tëj seeni juma fa ñu yaakaar dem nañ ba kenn ajiwul màkk
Touba kenn mu sa tëj juma julli nañu ajjuma yëpp Touba màggal na ak 0 cas kon moom su la nee moo doon kee war nga koo mën a gëm asalaamaaleykum wa rahmatullah